moom wax ne ni moo ko fi njëkk a fekk ci ñu nekk alaxir ñëpp faatu ba noppi ba mu tàmbalee liggéeyam ba nekk ci géej gi ba tàmbalee dugg ci tubaanke ñu ko fa fekk te waaye fekk ko fa jox ko boppam la def wax ñu joxen mu kiimaane sax kon ñi topp ci ay tànkam jamono ji lan moo war a nekk seen taxawaay. moom sëñ bi wéy ci ndigalam ko dara lu mu ci bàyyi loo déggut lu mu ci wax wala nga ku la ni fekk na bis mu def nanga wala loolu gën a gaaw mooy li mu mbind mi waaw mbind mi moom dara lu mu ci bàyyi amut te kenn mu loo gis lu mu gàtt dañ ci war da nga xam kii li muy def lu mu def waaw tapp ci jaar ci xoolal mbind mi rek xoolal ni bi nag li ndax xasida yi fi ne nit ñi dañ ko xaw a am na bis boo xam ne bii daa jékki-jékki ku ci ne lim am ne ma ku ci ne na andi téereb xasida ci dara ku ne daal di jël benn am ñoo xam ne yëriñu ci dara gis ko génn mu daal di daw mu daal di am ci ñoo xam ne gis ko dogale kenn daal di sëq ci li mu am daal di ngàbb ko suñ bi ne di ko xool mu yegg moom suñ bi ne waaw sama xasida yi lu ngeen ci doyal ni and yéen a ngi gis alxuraan a ngi nii di benn téere te maa ngi ko amati ko lim ci fuñ toll liñ ci bind nga xam ne loolu rek seen liggéey nekk ci kër gi di bind alxuraan la muy jënd ci mool boobu am ay dañuy topp léeg-léeg dañuy topp marché yi léeg-léeg mu yónnee Égypte wala réew arab yi lu fay waxuma la téere alxuraan waaye luy wax ci téere alxuraan ak sunna bu na jënd lépp li jënd ñi nga xam ne ci ay conteneur lañ koy def andi buñ jógee mu fay lépp wala maa tax nar yi ko daa yónni sax ay naral daa yónni ñu dugg dem tuuti waaye moom lii moom mosuñu ko gis ba addina soog léegi lu tax lii mu ci bind lii mu jënd nii ci téere yi wax ne am nga leen ba noppi di ko gën loolu la ko tax di def moo ko xam ay ëppant waaw taxawaayu taalibe yi ci bis bi ñu jeexalee foofu lu mu war a doon bésu gàmm tansi mawliduhu muhassam sallallahu alayhi wa sallam man hasa mawlidan ja'ala khayrana sabil khayr wal taqabbal mawliduhu muhassam mubarakun muhtaram tansimuhu yanhatimu ala sabil taqaddum tansimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi ziyadun minnati liman fama yoxasam daal di ci rek ku màggal guddi julli jënt li bi ne ba falaa yoxasam xanaa kenn du ko esaab bu ëllëg kon nag war maa la guddi gi te màggal ko loo mën fama yoxasam la xëy ba fakk sayidin sayida badran ba xëy da waxam ku ko mokkal yaa ngi mel ne yaa ngi mel ne ku yàgg ña xeex fekk ñi doon xeex ba dara yéen yam Badara nga xam ne bu ñu dee wax lislaam moo tax rafa ahlu badrinil islam gi ma nga tax ñu ne lislaam màggal guddi gi man dana daal di yéegal foofu fi tasum foo yi nga sama wa kullu man anfaqa fi mawlidin musarrafin maalan bi xayri sarafi wala bi xaddi dirhami nee na ku ci anfaqa ku ci dundule mooy fere ci law infaq baat boobu lay firi
ci guddi gàmmu gi alal te jublu ci ak yàq nga xam ne maanaam positif la ci ànd rek la jublu wala bi xadir donte ab dërëm la donte lu toll ni dërëm la kooku na xam ne am na tuufu mooy am lam doon wut loolu la nekk tuufu na ci nanga su fekkee bi maa ngi diimul bu sara ci loo xam ne day luy saxal mbégam addina ak alaxira du kenn du mooy tax wala yu laa xel dara yow ci may du daje dara ci ay lor yomal ba nga yomal ci may ba ñuy dajale xeet yëpp mu yomal xam dara lu mu fay dajale lu ko neexut du am wala lu koy lor fa man taxa man xëy liman la xat xara mu bëjjalan fax ba xayrat alimun mu ni koo xam ne kii waaye defar nga ci aw ñam di ko jox indi kuy jàng ci kuy màggal guddi gi nga fa muy nekk di jàng ngay togg aw ñam di jox mu bëjjalan nee na ku bëgg ak màggal ko rek nga ci jublu faxa ba xayrat alimun da xam ne wër ni dañ ci nga mbooleem yiw yi nga xam ne seen itte kaw ni lool ci jëm ci yàlla lañ ci amoon laala may na la ko waman xalaat seen xaram wala tabarrukan fasa yaran nu mu waxoo bil fa daxañ mu ne ndox mi ñi jàng fi ñu dajale ngir dafa jàng xasida yi ngi na xam yi ñuy gàmmoo ku ko jàng ci dara moo xam ci kër la moo xam te ngir jublu ci ak barkeel na muy dolli ko moom looy teg si bët la ci dara ji yonent bi ko waral loolu ma boo ko tefli ko maa gis ku jàng ba àggal nga ne ko tefli ma ko fii moo def loolu foo ko def rek noonu na muy dolli ko na muy gaawee moom looy teg si bët la وين هلا ما ينخري مولود خير بس فسر بالمتاه يكفو كيد mu ne bu fekkee ci am ndox jàng nañ téere yi ñuy gàmmoo tefli ko ci naan ci ndox moom day fekk pexe iblis yëpp almor xam mooy iblis laa la ci teg ba mu bind ba iblis ينوّر القلب السراب من سالك الماء بالمجاب naan ca ndox moo xam ne njàngo yi ñu doon jàng ci kamoo moom lañ ci def li day leeral ab xol ci daraja yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wal qalba yuhyi doon mu ne day dundal ab xol itam rawat na ci bis bu nga xamante ne xol yëpp dañuy def wax dañ ciy àgg daanaa loo xam ne ayib du ci am du ci ayibal dara waa tey day tax xol bi aaru ji ak texe bi loolu daa mel ni bés bi ngëneel kese la ihyaa mawlidil bashar déglu rek mu ni dundal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxmel yàlla waddu wér day aar sa njaboot aar sa kër aar la yow ci sa bopp fii sa on li tudóor day saafara ab xol ak yaram ak sa lépp waaw faafa gën di ruqe moo tax la fa boo dee fa faafa lay tàmbale waaw fii si kulli hadin tamit moo ku jub koo xam ne kii mi ngi koy askano ne mooy koo xam ne kii mi ngi koy def
sallallahu alayhi wa sallam waaw am na ci bay du mu ci jël yow badri wan sa xayra wala mu fahimi فكل ما أنفق بملزم على الخير ويحسن مولد بخير إنه لخلق الرسالة من سأل مولد بس ku màggal ji guddi Yonent bi yaa ngi mel ni ko xam ne kii fekk ne xareb yi Xunayn te muñ waye mu Badrin xeexu bisu Badar ko moom limoon na ko fee delluwaat na ci benn barab bi delluwaat ni moom yaa ngi mel ni ko fekk Badar te bokk ci ñi nga xam ne te muñ boole ci nga xam ne moom loolu lañ ci santaane man Seydi Hasan Limaamu def was bare wo ku fa toog loolu Yonent bi digal ku taxaw ci jàkkaarloom noonu ngir yàlla muñ ba affaire boo jógee moo xam dañ la rey moo xam buñ la reyee àjjana nga fa ngay yandu ji bu dee bëccëg bu dee guddi fa ngay fanaan léegi nag wa yawma badrin wa nasr xayran wala mu fahim lu waay xam moo la ko xamal kaman xadar yema xone waaw woyen kaman xadar bu ko màggal mu ngi mel ne ku teewe Xunayn wa sabar wa yawma badrin wa nasr def ko fekk bu napp te dimbali Yonent bi nga xam ne moom fa jàppale Yonent bi di ko xeexle moo tax mi wëlbati ko nag ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu is sawnuhu anil wara yanhatimu